waa fi ne yéen Ousseynou ak Assane te ngeen wax Sénégal yi rek ne leen procès amutoon danoo bëggoon a gañ rek politique kat yàgg na noo dig te lañ doon dig dara du ci am nag njëkke wu leen ko fi te mujj wu leen ko fi nag Ousseynou ak Assane waxal leen Sénégal yi ne leen procès mosu fee am leen doo nga leen bëggoon mooy toog te toog nanu fas yéene na ñëw liggéey réew mi fas yéene liggéey réew mi avancé suñ képp laay kattan dinañ ko def pour réew mi avancé waaye 2019 ba 2020 2023 ba 2024 projet bi ngeen ñëw ba tey ngeen am projet bi 2050 la jëm projet bi nag sori na nag moom te mosuma dégg seen i campagne yow Ousmane Sonko seex yàlla yi Ousseynou ak Assane mosuma leen a dégg ngeen toog fenn naan projet bi 2050 la jëm di ngeen wax projet donc daan teem 2050 xanaa tey la am léttu leen ñu baa ngeen firi ñu nag seex yàlla yi moo gën nag sonn nañ ci ay digge nag jàppoon nañ ni yéen bokku leen ci ñiy digge waaye ndekk yéen dañuy diggaate te xam naa ne Ousseynou ak Assane yéen ñaar dal ngeenum xel de yéen ñu élection war a amaat ci diggante bi ah muy 2029 dañoo war a defaate élection yi lan moo leen leer na yéen ñaar déeni toogaat wala dañ leen di daax wala keneen day ñëwaat Macky Sall la fi ne woon nan koo kaj ji teg leen fi wala leen jàpp xooli Sénégal yi ba tey deen fi ne Sénégalais moom xamut loolu dañoo soxla changement chaque jour dañuy soxla changement lu yees peq kay dañ ko bëgg jabar sax boo takkee aawa boo demaa tam yàgg day wutum ñaareel te yow Assane leer na ma leer yàlla am nga 40 ans te 40 ans ba 2050 fi mu de nii boo ko tegee yow 65 ans da la fekk nga am ko ah te Assane tamit xam naa dina ko jege kon yéen feex yàlla foo ñu bëgg a jëmee nag xam naa ne moom ku gàttu fan doo fekk 2050 xanaa yàlla nañ ci yàlla boole rek la ñuy wax de rafet njott suñu bopp waaye 2050 sori na de ndax man xam naa ne lëx moom 2050 dana ma fekk ma doon dimi pas ndax boobaa dina ma fekk moo am 50 ans dana ma fekk ma am ko yéen nag ñi nga woon def mooy ngeen wàññil ñu ko sax au moins yow 2030 ngi fi 2040 fi waaye ngeen dem ba 50 rek ngir jëm yàlla bu dee procès dafa amutoon wax leen ñu ne ñu amutoon procès yéen nit ñi bëgg nañ leen ba pare yéen nga ci xole jaam yi te kenn mënu leen ci supprimer wax leen li am rek gënd nag te yow Assane bi ngay campagne waxooñu woon loolu ni waxooñu woon procès bi 2050 la jëm nag nañ ko waxtaan te de entre parenthèses ñu nu nee na